àl leen ma seeni nopp ma xibaar leen li si yéenekaay yi dañu koy door ak Le Témoin Quotidien yéenekaay bi diñu xibaar ni coalition Diomaye Président amal nañu seen ndaje bu njëkk gannaaw élection yi comme ni ko COP 21 amalee woon ak Benno Bokk Yaakaar ngir séddoo gato Sénégal bi bés bi la journée si ndaje boobu Ousmane Sonko dalal na fa ñi nga xam ni ñoo di rëkkale yi nga xam ni ñoom bokkuñu ci gouvernement bi mu xamal leen ni erreur du ñàkk waaye nag benn erreur du nekk tayef wala loo xam ni moom moo ko gënal ba tax muy woote booloo takku ba dëgër ci ginnaaw président Diomaye ba tax l'info ne Sonko plaide pour Bassirou Diomaye Faye mu xam le ci yéenekaay bi ne kenn nit rek mënul gérer état ba tax ñëpp ñoom ñoo war a rek daal di booloo daal di koy jàppale Aminata Touré ci réew mi quotidien dolli ci ni ay góor ak jigéen yu am xam-xam ñoo seq gouvernement bi ba tax dañu leen war a jàppale ngir ñu mën a doxal liggéeyu gouvernement en tout cas ci ndaje boobule waa ak ñi nga xam ni ñoo di coalition Diomaye président doon amal laas nee na séance d'explication la woon ci diggante ñi seq régime bu bees bi yéenekaay bi ne Diomaye ak Sonko fësal nañu kay fa ñu nar a jëm waaye Tribune nee na Diomaye tëjal nay buntam ñi nga xam ni ñoo di transhumant yi kon moom njiitu réew mi boolewul benn yoon ci politiciens yi nga xam ni ñoo di les politiciens de métier ci ay mbiram Vox Populi ne njiitu réew mi kay xam na dëgg-dëgg li koy xaar ak fi nga xam ni fa la ko sénégalais yi di xaar ndax nee na victoire amagul ndax victoire bi mooy rek àgg fi nga xam ni fa la leen sénégalais yi di séentu te mooy ñoŋal seenu ko nekkin waa PDS ci yéenekaay bi leeral nañu li tax rek kenn gisu leen ci gouvernement bi ci gouvernement Sonko bu njëkk bi Bachir Diawara di seen porte parole bu bees bi ne PDS daa jàppale coalition Diomaye président sans condition kon nag jàppale wuñu leen ngir ami poste ak loo ci mënti dégg daal gouvernement bu bees bi bu ñu sukkandikoo ci critique ñoo ngi ci diggante urgence yi ak priorité yi ak attente yi ba tax njiitu réew bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël mode fast track waaye mode fast track boobu li mu si njëkkee mooy amal rek mooy annulé li nga xam ni moo di tab Macky Sall tabboon njiital cour suprême soosu aane ba tey kenn gisagul décret bi nga xam ni moom moo am ci mbir moomu te am na ku leen wax ni ñoom waa source a décret boobu noonu tant que gisuñu ko duñu xam rek ndax li nga xam ni moom la njiitu réew mi def ba xam abrogation la wala nag ab retrait coowal décret boobu sax moo merloo waa Benno Bokk Yaakaar ba tax ñu xam ne ci Vox Populi ne Bassirou Diomaye Faye mënul door nguuram ci li nga xam ni moo di xotti war ma magistrat ba tax ñu ni rek ñoo ngi sàkku ci moom ngir mu respecter principe bi nga xam ni moo di continuité de l'État ak inamovibilité des magistrats l'observateur moom si njiital jëwriñ yi di Ousmane Sonko la xëy tey yéenekaay bi ne def na lajjiteem bu njëkk te mooy rek tere cumul de fonction si jamono joo xam ni loi terewu ko kon moom Ousmane Sonko du loi bay tere dara loo xam ni yoon tereegu ko ñu jàll ci Sud Quotidien mi xëy si njiitu réew ba woon di Macky Sall yéenekaay bi ne Macky Sall suul na rapport OFNAC ya ci deux lois yi nga xam ni adopté na ko daal di si soppi li nga xam ni moom la ñu tënkoon ci xeex bi ñuy xeex ger fii ci réewum Sénégal ñaari luwaa yooyu kon mën naa fay rek lu toll ci 34 dossiers yoo xam ni OFNAC da cee waroon a enquêté ak yeneen i bànqaas yu mel ni moom kàddu yi nga xam ni moom la ñu yëkkati jamono ji ca ITV ak ca TFM di ñaawlu li nga xam ni moom la ñu tabb général Tine ci bopp ministère de l'intérieur te ñu ne nag diine bi mu bokk moom moo tax le réveil nee na correct daan na kàddu yooyu di ko naqarlu ba noppi nag tëkku ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite média yi ba noppi fàttali leen li nga xam ni moo di article 18 bu code de la presse l'évidence moom taxaw seetu la amal ci waa Benno Bokk Yaakaar ñi mu ne gannaaw seen défaite bi màkk la ñu wutali ngir nag amal fa seenub aj di umra tombe jamono joo xam ni nag weeru koor wi moo ngi xëcc jëm ci jeex ñu dëgmal ko li nga xam ni moo di korité waaye tur bi ñëwal nañu si njëgal dund yi nga xam ni cher na lool jamono ji te loolee mën naa yàq feet bi ndax fépp la yokkoo mu mel ni kon li ñuy togg ci bés bi ak li xale yi war a sol moo nar a sonal way jur yi waaye ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu ko njënd ak njaay nee nañu rek xel yi na dal ndax njëg yi dinañu si am rek li nga xam ni moo di ab wàññeeku libération mi nga xam ni moom moo ñëwaat ci mbirum Seydina Mohamed Diop la ñuy jeexalee yéenekaay bi diñu si xibaar ni juróom benn policier yi nga xam ni tegoon nañu leen loxo ca dig daal dinañ leen defeere ca parquet bu Pikine Guédiawaye ñu placé leen sous mandat de dépôt kon gannaaw bi nga xamee ni rek ñu ngi leen di toppee meurtre gannaaw information judiciaire bi nga xam ni ubbi woon nañu ko ci mbir mi fi la ñu nar keppeli ci yéenekaay yi ma dala leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nasiru TV jërë ngeen jëf